wax ma pourquoi pas ay nit lañ ay champion lañ. non weddiwuñu ma seen champion. bu ma jaxase ñi ay champion. non yow xamoo li da ngay wax te li ngay wax xamoo ci dara. gis nga période bu nekk ñii li ñu tollool. moom la ñu bëri man li ma tollool moom laay bëri. li ngay wax balaa ngay wax da ngay xam li ngay wax. yow xamoo lay wax. carrément yow yaa xamul li ngay wax quoi. néew fi yow sa xel mi néew xoolal affaire yu ñàkk joomee mu fi de. lii mooy lan yow sànq ba yaa ngi wax nga naa may continuer waxul li may wax. lii laay waxati sa manqué respect bi quoi. kenn amoo respect ci kenn. c'est comme ça toujours quoi. yow amoo respect ci kenn. amoo respect ci benn doomu aadama yow amoo parce que respect damay jëflante ak yow du ma am ci yow respect. boo jëflante ak da nga baali ma la yow man ngay duma. barki Serigne Touba Mbacke doo duma. barki Mame Cheikh Rafal doo duma. ko laalante duñ laalante ñi ay champion lañ. duñu laale ñi ay champion lañ. dañ la tax dañ la tax ñii as. doy na. jógal waay yow waxal ñu doy. sama micro laay dugal si biir. waaye góor nga naan ma fi la xam yow man nga duma yow. Mamadou defal nii. c'est bon aja Omar gis nga. maa mën a duma yow. parce que Serigne Touba waxoo dëgg waxoo tous nga naan ma fi la xal bu jaar. góor mu naan ma lan yow ngay xale. Karajo. waaw dama lay wax rek. yow da ngay dërëm. waaw du ma dërëmee sax duma la dara. maa la mën maa la ko doole dara. kalaw doole maa ko doole bu ma la jàppee dama lay duma. yow bu ma woowee ma tuus. Fass bu gaaw.